sant Xadimu Rasul ñu suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi lool te wér di ñaan Serigne Cheikh Madina mi fi taxawaayu Cheikh Mahamadou Moustapha yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko di leen sant yéen ñëpp ci taxawaay bi ngeen taxaw ci bis bii di bisu Xadimu Rasul di bisu Cheikhul Xadim gis nañ seen i jëf gis nañ seen taxawaay gis nañ seen jàppale ngir bis bi antu comme na ngeen ko daan defee ren nag da doon màggal boo xam ne dafa wone ne am nag coppe tuuti ndax doomi Cheikh Mahamadou Moustapha yi moom ñu ci bari daanaka desatuñ fi léegi sët yi jëkke ci Serigne Cheikh Bombali ñoo fi nekk loolu nag itam tax na moom mu jël lépp teg maanaam jox nu ñu koy superviser jox mu màggal gi teg ko ci sama loxo loolu nag ma ko ci sant bu baax ndax du lu bett ci ku mel ne moom nga xam ne lu baax la bëgg ku xool ci waajuram wa sëñ Mbàkke Madina rek convaincre na ñëpp ndax daa dëkkoo woon alxuraan na ko Serigne Touba bëggee woon dëkkoo woon ni te Serigne Cheikh wutalewul ak sëñ Mbàkke Madina dara alhamdulilahi rabbil alamin ñeme njaboot lool baax ci ñëpp di dimbali doomu aadama yi di sartoon teeg ndigali Serigne Touba yi waxtu wu ne te am ci fula ak fayda kenn mësu ko dégg ci lenn ni àddina lu dul jàpp njaamuram di jaamu yàlla fonk Xaadimu Rasul bu baax ak maamam ji Cheikh Mamadou Moustapha ku mel noonu nag bu ñëwee jamono ju ne day am waxtu yu muy toll kon ñëpp ñëw nañu fekke si màggalu Xaadimu Rasul gi nga xam ne ci njiitam la nekk loolu xaas la mayu yàlla la te lu jara sant yàlla la itam kon noo ngi leen di sant ci turam di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax ñun nag yéen daayira Majmahun Nurayni bu Géejawaay ñëw ngeen bu baax ma ngeen ko daan defee waxtu wu ne ndax mi ngi bëgg a yàgg xam naa gone bu demee ba waajuram ne mooy sëriñam gone ga loxoom set na te yaakaar naa ne ci njalbeen loolu la seeni waajur loolu la ma seen waajur wax ci yéen kon seen loxo set na te loolu itam ñu bari roy nañ ci yéen ndax ba ngeen di dugg ci liggéeyal sëñ Touba ca gox ya ngeen nekk booba loola yombu fa lu fa jafe woon la léegi nag bari nañu wàll si ci yéen roy ci yéen ba wàll si ba mu yaatu kon alhamdulilah ni ma koy waxee rek kenn ku ne nitu sëñ Touba ku ne war na fu mu teew fu mu taxaw ñu gis ci moom màndarga yoo xam ne ku ko gis xam ne kii kat ci sëñ Touba la jóge waaw luy defaral sëñ Touba kenn ku ne war ngaa nekk ambassadeur ni nga xamee ni la yàlla tiime loo nëbb it kenn mënu koo nëbbu lu mel noonu boo ko defee noonu ku la gis xam ne Serigne Touba bu ñëwoon du rus ci yow loola moo nu war ñun ñëpp nu war a doxale noonu di ko ni waxe di ko ni jëfe loolu moo nu war ñun ñëpp te loolu moo nekk ci yéen xam nañ ko bu baax la mu doon ñaan gone yi weg nañ mag ñi yërëm nañ ndaw ci seen doxalin te loola sëñ bee ko sàkk woon wajaal saxirana yuwaxirul kabir wajaal kabirana yuinu li saxir ñu ngi koy doxal bu baax a baax a baax kon gis nañ seen taxawaay seen pastef nit ki bu nekkee ci dara ca waxtu woowa la mu nekk waajuram wu jigéen ñee ko ca waajuram wu góor ñee ko ca
dëkkandoom ñee ko ca mu dem ba ñee gi indi ak toppandoo buñ ko toppandoo ci lu baax dafa naa ne war naa sant yàlla te loolu dal na leen waaw ndax lu jege ñaar fukki at ak lu ko ëpp ñu ànd ci nii mus a soppiku wax dëgg yàlla loolu jar naa sant yàlla kon nag mel na ne fi ñu teg tànk yi foofu la nañ ko gën a sàmm rek gën koo topp te ñaan ci ndimbalal buur bi tabaraka wa taala mu may ñu kattan ak wér goo xam ne danañ mën a gën a liggéeyal sëñ Tuubaa goo xam ne danañ mën a gën a jaamu yàlla yàlla am ñu yàgg koo def ci darajay xadimu rasul ci darajay bisam bii ñu koy màggal waaw muy ashruna muharram kon alhamdulilahi rabbil alamin fu waay mën a jóge bokk ci yéen ak ñi amoon yéenay ñëw te mënuñoo ñëw ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu